نكاد العلم قال الله ورسوله قال الصحابة هم أولو العرفان. ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. kon kaddu yi ñu bëgg a jubal dafa nekk ci bunt maadiratan ila rabbikum wa laallahum yattaqun, mooy wutal suñu bopp ngant ci nekk ci biir aw nit aw ñaawteef tas fa nga nekk fa wane yow sag deñtalu sag bàyyeeku ci googale ñaawteef ngir ga bu borom bi di mbugal xalset nga ci mucc, ndaxta borom bi buy mbugal aw nit ñëpp lay maasale mbugal, moo xam ña koy def maanaam ña ca ànd ak ña ca àndul ña baax ak ña bon ñëpp lay boole mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mujj jamono dina am ñuy ñëw di toji kaaba gi suuf si wan na leen. yaay Aïcha ni ko am na ca ñoo xam ne dañ leen forcé ñu génn, am na ñoo xam ne ñoom demuñu woon pour toji kaaba gi dañ caa tombe rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yuxsafuuna wa yub'athuuna ala niyyatihim, ñoom ñëpp la suuf si wan ñu baax ak ñu bon. gannaaw gi nag ku ne yàlla dékkal la ci sa yéene, ku yéene lu baax moom ngay dékkee ku yéene lu bon moom ngay dékkee, waaye mbugal la moom ñëpp lay maasale. waaw te yàlla nee na yàlla sa borom du faagaagal genn xeet ci ak tooñ wa ahluha muslihun, fekk ña ca dëkk ba ña ngay yëwanal di digle lu baax di tere lu bon. kon loolu mooy garantie ni yàlla du wàcce mbugal. waaw waaye bu dee nit ñu baax ñaa ngi fa toog ni nem mbugal dee wàcc te dañ cay mbugalaale. dalil bi mooy xadisu Zeynab bint Jahsh ci as-Saxiix ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tudd li nga xam ne mooy Yaajuuj ak Maajuuj ak fitna bi dal ci arab yi. Zeynab bint Jahsh radiyallahu anha ni ko sunu yaay ni ko anahliku wa fiina salihun, ndax dañuy alku te nit ñu baax ñaa ngi suñu biir. Yonent bi ni ko naam waaw ida kasura al xabas, lu bon lu su demee ba tas ba bari dégg nga yàlla dañuy mbugal donte ñu baax ñaa ngi si suñu biir. loolu pour wax lan ni kàddu yi jib nga xam ni takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al ardu wa taxirru al jibaalu hadda, amaan na asamaan si daanu suñu kaw suuf si yëngatu xottiku montagne yi tasaaroo suñu kaw dégg nga ngir kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba, kàddu yu garaaw yu rëy yi nga xam ne mi ngi génn ci seen i gémmiñ te li ñuy wax dara du ci dëgg dara du ci dëgg. waaw ñaare nag ak yàlla li ñuy seetlu ak salfaañe ci nit ñi di ko tuutal di ko doyadal ak yenent bi ak téere borom bi alquran al karim ak diine ji nga xam ne ku nekk maanaam ka nga def sa kilifa daal ku ko laalul yow sooy new ci ku ko laal la nga rey sa bopp. loolu ak feebar la goo xam ni dafa nekk ci ñun te day wone maanaam ni maa qadarullah xaqa qadrihi, yàlla kemaluñ ko dëgg-dëgg kem gi nga xam ni yeeyee na ko moom borom asamaan ak suuf nga xam ni borom la du moromu kenn du fowukaayu kenn du kekkantaloobu kenn. nga wax la neex si borom bi boo xëyee ni waaw tuub naa ko jeex na ñu jàll ci leneen def yàlla subhaanahu wa ta'aala fowukaay te ña koy def seen fukki xel du xalaat tudd genn kilifa suñ ko defee dañ leen dóor ba tama ëpp leen bu mbaa ñu rey leen. waaw waaye ci yàlla ak yeneen la ñu nekk di ko kekkantoo di ci wut buzz di ci wut ak siwaay ci nit ñi. loolu buñ ko gisee ñu xam ni ñi ngi ala xatar azim ñi ngi ci danger bu rëy te bu ñu nekk ci xel mu dal afa aminu makrallah fala yamanu makrallah illa alqawmul xaasirun. nee na bu ñu wóolu pexe yàlla ku perte dong mooy wóolu pexe borom bi subhanahu wa ta'ala. waaw yàlla nee na afa amina al qura yatihum ba'suna duhan wa hum yal'abun, ndax ñoom waa dëkk bi dañoo wóolu ni sama mbugal du leen dal fekk ñi ngi nekk di caaxaan bëccëgu ndara kam wala boog bayaatan wa hum naimun, wala boog dañuy wóolu ni yàlla du bàyyi ba ñu nelaw tëdd seen dal mu dikkee leen mbugal faagaagale ñoom ñëpp ba kenn ci des. mu ni ñu perte dong ñooy wóolu pexe borom bi subhanahu wa ta'ala. nit ñi nga xam ni dañoo nekkoon ca banu Israël nekk ca géej ga di napp bisu samedi ñu tere leen ko ñu wut ay pexe ba nga xamee ne am na ñu leen wax naan bàyyi leen li ngeen di def nit ñi naan leen lima ta'iduna qawman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida, ñii dañoo jar a tere yàlla dina leen bëggal wala alak leen. ñoom lu ñu tontu ñu ni ma'diratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, ñun daal dañuy wut nganti ci suñu borom te amaan nañu ragal yàlla. kon ñun ci buntu boobu la ñuy waxee ak dénkante dëgg gi nga xam ni maanaam dafa war ci diggante jullit ñi. wutuñu ci lu neex kenn wutuñu ci lu naqari kenn, dañuy wax suñu diggante ak yàlla waslu ak suñu diggante ak borom bi subhanahu wa taala. waaw te xam ni am na ay nafiq yoo xam ni islam dañuy def mbubbu di wax di choquer nit ñi pour wut siiw dégg nga lijjanti seen adduna te loolu lépp ñàkk fayda jullit ñi ak dellu gannaaw seen diine jiital adduna. xam ne nit ñi bari nañ pour dee ñàkk seen bakkan ngir wut adduna xëccoo ci politique ak lu ne, waaye ak yàlla moom dégg nga nit ñi dañ ko fenetal nële teg ko nële
suufel ko ñàkkal ko fayda ña ca tane ñoo ñuy xaw a wax as tuut xaw a indi ñëw ñu jàll ci leneen ba beneen ci yoon waaw te bu doon ci genre nit ñu xeebu ñu asaru ñu lay wax nga xam ni xamuñu leen bëgguñu leen xam duñu sax déglu seen wax wallahi bu dul woon lu réaction yi tas ba nga yëg nii wax na njombe doo lijjanti seen wax doo romb seen wax ba dëkk ci sa nopp ngir asaroog torox guñ toroxlu bu doon ci ñooñu rek dégg nga ni ay cas isolé la waaye li dafa lëmba yëpp nit day taxaw ni la dégg nga salaatu sangam moo gën alxuraan nangam yoon ku wax loolu kooku dafa tane kuy saaga alxuraan di wax ay lépp la benn la rek wala moo gën a garaaw sax moo tax problème bu rëy la bu dee nag kii mbooloo topp na ko kenn ko wax dara bu dee mbooloo topp la nag nit ñi xaw laa ñemee xaw a am ci yow fit loolu problème la waaw problème la mënoo ni gëm nga yàlla gëm nga alxuraan gëm nga yonent bi ba pare lu neex nga wax si yàlla lu neex nga wax si téeram lu neex nga wax si yonent bi loolu yar nañu ñëpp ñu xoolaat suñu bopp bu ko defee ñu jéem a rotal rek lenn ci ay aaye alxuraan yi wax alxuraan di wane ni téere yàlla bi dëgg la boo xam ni neen du ko jege mukk ci ndijoor wala ci càmmoñ waaw borom bi nee na subhanahu wa taala alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lil muttaqin mu ne alif lam mim loolu de mooy téere bi di alquran benn sikki sàkk amut moom alquran jub la ñeel ñi nga xam ni dañoo ragal yàlla yàlla nee na alladina ataynahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul xasirun nee na ñii mooy ñi nga xam ne jox nañ leen téere bi ñu koy jàng dëgg jàng ñooñu nag ñooy ñi ko gëm waaye nag téere bi di alquran képp ku ko weddi ñooñu de mooy ñi nga xam ni ay perte lañu ci Baqara yàlla nee na shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan nee na weeru koor mooy weer wi ñu wàcce alquran moom alquran nag ak njub la ñeel nit ñi ay faram fàcce la yu leer naññ ci njub ak settantal ak teqale bu teqale dëgg ak neen njub ak reer kon alquran du ay lépp du ay cax du ay wax yu jaxasoo waaye wax ju leer naññ la yàlla nee na afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira mu ni ci nisa xanaa duñu seetantal alquran di seetlu maanaa yi taxaw seetlu bu yàgg moom alquran de su bàyyi ko woon ci kudul yàlla daañ ca fekk ay wuute yu bare juróomi fukki siècle ak juróomi ngi nii daanaka nit ñi lu ne daj nañ ko waaye mënuñoo fexe ba génn ci téere borom bi ak jàllawloo ak wuute yàlla nee na qul ayu shay'in akbaru shahada qulillah shahidum bayni wa baynakum wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balagh a innakum la tashhaduna anna ma'a allahi alihatan ukhra qul la ashhad qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun naam yàlla nee leen lan moo gën a rëy seede nee leen yàlla seede la suñu diggante ak yéen solo wax yu nañ ma nag yaa xawal ma alquran jile lu tax ngir ma waar leen ak ku alquran di jot rek waaw ku woote bi jot rek waaraate ba jot la ndax da ngeen di seede ni am na lu ñuy jaamu wala si yàlla di ko boole ak yàlla neen man de seede wu ma lool moom daal yàlla kenn la ko ñuy jaamu moom kese te dañ naa ba seet wécc nag ci li ngeen di bokkaale yàlla nee na wa ma kaana hada alquranu an yuftara min duni illahi walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin yàlla nee na ñeelul jile alquran mu nekk lu ñuy sos dégg nga walis borom bi subhanahu wa taala waaye li fi nekk tey moom alquran te ak dëggal la ñeel li ko jiitu woon maanaam ci ay téere muy faram-fàcce téere bi ba mu leer nañ waaw kon moom alquran laa rayba fii benn sikk sàkk amu ci ku fitna wu rek xolam yàqu ak naafeq dugg ko mooy taxaw di tiingal alquran di ko jiiñ li nga xam ne moom mooy ay sos waaye loolu laa xarwa ay nit yàgg nañ ko def waaye mënuñu ko prouver preuve bi moo leen jafe ndax bu doon lu doomu aadama fent doomu aadama war naa mën ñëw toppandoo ko loolu nag ci lañu lot waaw borom bi nee na nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awxayna ilayka bi hada alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin ane nun yàlla ñoo lay nettali gën jaa rafet di nettali ci la nga xam ne wax yu nan la ko ci jile alquran donte nag lu ko jiitu nekkoon nga ci way yëgadi ñi kon alquran mooy ahsanul qasas mooy gën jaa rafet di nettali yàlla ne inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluna alsalihati anna lahum ajran kabira yàlla nee naka jile alquran da day gindi jëme ci la nga xam ne moo gën a jub di bégal way gëm ñi nga xam ne ña ngay def ay jëf yu baax ni ñoom de dana leen ñeel yoolu rëy kon alquran mooy gindi ci li gën a jub alquran téere njub la téere gindi la nee na maa kaana hadiisan yuftara
yàlla nee na kon du am nettali waxtaan woo xam ne dañ ko fent waaw yëfari makk yi féttarlu dong nga taxoon ñu naan lii waxi nit la waaye aji seede ci ñoom ba mu ko dégloo seede ne ni ma hada qawlu bashar lii de wallahi du waxu doomu adama ndax arab yi ñu neexoon làmmiñ lañ ñu mënoon wéy lañ waaye ña dàqoon wéy ci ñoom fekke alquran seede na ni lii du doomu adama fent ba ci yëfaru tubaab bi ñoom Lamartine Victor Hugo ñoom Debussy ñëpp seen xalaatkat yi nangu nañu alquran ji dégg nga du lu doomu aadama mën a nos waaw kon su ab nit ñëwee ni ci umma bi la bokk ni jullit la ni doomi jullit la ni ci jullit ñi la bokk taxaw di wax di jiiñ alquran ak sostef loolu de mooy kéemaanu yàlla bu muy feeñ rek ci mujj jamono yàlla nee na wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati xijaban mastura yow de yonent bi booy jàng alquran daañu def sa digganteeg ñi nga xam ne gëmuñu dëkk yamal xiyam kiiraay goo xam ni da leen di muur maanaam kiiraay maana dégg nga ba nga xam ni day muur seen xol muur ba duñu gis dëgg duñu ko yëg yàlla nee na surtout Isra ba tey wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqra wa ida dakarta rabbaka fi lqur'ani waxdahu wallaw ala adbarihim nufura yàlla nee na ñun yàlla kon ñoo def ñooñu seen xol ya ñoo ca def ay tëju mu tëju gongu tëju ba duñ ko dégg waaw def ay diis ci seeni nopp mun nag yow yonent bi soo dee tudd sa borom moom kese nag dégg nga ci alquran da nga gis ñu daal di ni wëriñ daw waaw yàlla ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa xasara ñun yàlla ñooy wàcce ci alquran loo xam ni saafara la ak yërmaane ñeel ñi gëm waaye nag dolli aji tooñkat yi du dul ak pertaange waaw ñu tooñ yàlla di ko weddi kaaw teefam di weddi alquran du leen dolli dul ak pertaange yàlla ne qul la in ijtamaati l insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hada alqurani la yatuna bi mithlihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira yàlla ne leen bu fekkoon ni jinne yeeg nit ñëpp dañoo dajaloo ngir ñu jéem a indi lu mel ni jile alquran duñ ko mën ñu ne xanaa boobu dafa fekk dimbalante wuñu yàlla nit donte leen ñenn ca ñoom dañuy dimbalante ak ñi ca des ñu coaliser wu mën ñoo indi lu mel ni jile alquran loolay coow li kon tey jiiñ alquran ak sostef loolu duñu metti ndax bu dee lu doomu aadama sos nit war na ko mën toppandoo wala jinne war ko mën sax wala malaaka waaw yàlla ne wa laqad sarrafna linnaasi fi hada alqurani min kulli mathal fa aba aktharu nnaasi illa kufura ñun yàlla de leeral nañu ñeel nit ñi ci jële alquran ci bépp misaal waaye nag ñi ëpp ci nit ñi dañoo lànk lu dul weddi yàlla rek weddi téeram bi yàlla nee na wa laqad sarrafna fi hada alqurani linnaasi min kulli mathalin wa kana al insanu akthara shay'in jadala bi ne ci isra bi ci kaf dañ xaw nuroo mu ni kon leeral nañ ci alquran faram fàcce ñeel nit ñi dégg nga ci bépp misaal waaye rek doomu aadama yàlla nee na wa kana al insanu akthara shay'in jadala allahu akbar yàlla nee na doomu aadama moo gën a dag làmmiñ ci lépp gën cee saf làmmiñ mën a dagg sante werante gis nga lii day dëggu ci li ñuy dund nii doomu aadama fa ko yàlla bindee na mu xeeboo na mu doyadee mu dem ba samp ko kattan samp ko xel mu taxaw def yàlla am morom di ko kekkantoo dégg nga di dangu làmmiñ moo tax yàlla ni doomu aadama li yàlla bind yëpp moo ci gën a dang làmmiñ yàlla ne wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura nii yonent bi nee na ay sama borom saaw nit de jël nañu alxuraan ji gàddaay ko gàddaay alxuraan ci anam yu bari la dañ ko gàddaay ci bañ koo jàng bañ koo teewlu bañ a seetantal aaya yi dañ ko gàddaay ci bañ koo jëfe dañ ko gàddaay ci bañ a woote jëm ci dañ ko gàddaay ci bañ cee nanga attewoo dañ ko gàddaay ba àgg ci bañ di nangoo fajoo alxuraan te yëpp nit ñi boole nañ ko wala ñu dajale ci yu baree bari ña ca tane jàpp na ni rek jàng alxuraan ni rek wàccee kaamil barkeeloo ko jeex na jarul jëfe jarul woote jëm ca jarul fajoo jarul nangam yaa subhanallah ba ayatullah yu leer nañ muhkamat boo ko jàngee nit ñi gis ni da ngay gaar wala diw wala ngay gaar wala diw yaa subhanallah wax yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na bismillahi rahmani rahim taasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin mu ni bismillahi rahmani rahim taasin lii de ay aaya la maanaam ay aaya alquran di téere boo xam ne téere bu fës la bu leer nañ yàlla nee na wa innaka la tulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim yow de yonent bi yaa ngi di nga jànge alquran ci koo xam ni ku xereñ la koo xam ni ku xam la moo la jàngal alquran yàlla ne wa an atluwa alquran fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama ana min almundirin nam la yàlla nee na kon
te nag ngay jàng alquran ji de ko jàng képp koo xam ne gindiku na boppam lay jariñul kenn boppam lay gindikul waaye képp ku sanku nee daal man daal bokk naa ci ñuy xubaate di waaraate yàlla nee na wa laqad anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiqun beneen ni ñun yàlla wàcce nañ ci yow ay aaya yu fes leer nañ aaya ne ku koy weddi kenn du ko weddi lu ab kàccoor rek kàccoor dong may weddi kawte fi yàlla nee na wala tattaxidu ayatillahi huzwa wadkuru ni'matallah yàlla nee na waa banu Israël bu leen jàppee kawteefu yàlla yi ay fawkaay waaye tudd leen xewul yàlla fàttaliku leen ko yàlla nee na wa kayfa takfuruuna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim yàlla nee na ana naka ngeen di weddee te ñu ngi jàng ci yéen aaya yàlla yi alxuraan ji ñu ngi kaa jàng ci yéen ana naka ngeen di weddee te yonente baa ngi nii ci seen biir képp ku sàkku musul ci yàlla képp koo xam ni musul na ci sàkku naa musul ci yàlla maanaam dees na la gindi ci yoon wi nga xam ne mooy yoon jub xocc yàlla na tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma allahu yuridu zulman lil alamin loolu de mooy kawteefu yàlla yi ñu ngi koy jàng nag ci yow ci dëgg xam doy caaxaan dëgg la waaye nag yàlla bëggul tooñ ci mbindaafon yi waaw bëggul ak tooñ kon ci mbindaafon yi yàlla nee na wa qad nazzala alaykum fi lkitabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxuudu fi hadithin ghayrih innakum idan mithluhum inna allaha jami'u almunafiqina walkafirina fi jahannama jami'a surtout nisa ay bu am solo yàlla nee na wàcce nañ ci yéen ci téere bi wax leen ni leen su fekkee da ngeen dégg aaya yàlla yi muy alquran ak kawteef yàlla yi nga dégg yukfaru biha ñu koy wetti wa yustahza'u biha ñu di ko sabote di ko kekkantoo fala taqudu maahum bu leen toogandoog ñoom toogandoo bi nag maanaam ci yëg-yëg ak ci maana toog ci télé wala rajo wala ab site internet di ko tàllali micro wala nga jël ko di ci fitnal sa bopp wala di ko déglu wala sax nga koy tasaare lu gën a garaaw parce que ñu bari dañuy def boobu erreur bu ñu gisee wax yu mel ni dañuy gaaw di ko tasaare donte dañ koy ñaawlu loolu xata loolu erreur la parce que yaa ngi fitnaal xolu nit ñi yaa ngi tas ak li nga xam ne kéefar la rawatina ni ka kay wax naafeq bu bon la boo xam ne la muy wut mooy buzz siiw la cee wut bu ci defee siiw ba ñëpp tudd ko mu xëy ni tuub na ko dégg nga bu ko defee ñëpp di ko da nga di ko tudd bu ko defee yow war ko dimbali ci projet boobu jël wax yooyu di ko tasaare waaw wax yooyu liñ ci mën naqaru ko delloo ko wane dafa safaan ak alxuraan sunna waaye bu ñu contribuer mu ko di jàpp ci di tasaare waxtaan yooyu wala di ca toog di ca dàggasante ak ñoom moo tax yàlla mu ni kon wàcce ni ci téere bi nii boo leen déggee nit ñi di weddi aaya yàlla yi di ko saboté di ko moqué bu leen toogoon ak ñoom ba ñu wax leneen yàlla ni innakum idam misluhum ndax su ngeen ko defee yéen ak ñoom a yem foo toog ñuy saaga yàlla di ko kekkantoo di saaga alxuraan di ko saboté même boo waxul dara ca nga bokk complice nga moo tax ñu naan nañu maandu noppi ñooñu ay complice lañ waaw yàlla nee na yéen a yem rek moo tax yàlla nag nii jeexale aay bi tëkku ni naka yàlla de aji dajale la naafeq yi ak yéefar yi ci sawara jahannama mboolem seen ca sawara jahannama la leen di dajale yàlla nee na wa ma tatihim min ayati rabbihim illa kaanu anha mu'ridin ñoom yéefar yi de amul lenn lu leen di dikkal ci aaya yàlla yi lu dul rek dañ koy wane gannaaw dëdd ko da nga wan ko gannaaw wan gannaaw gi nag ci façon yu bari la buñ ko wan bañ gannaaw bañ koo déglu say nopp buñ ko wañ gannaaw bañ koo jëfe wan gannaaw bañ caa woote ila axirihi yàlla nee na bismillahi rahmani rahim tilka ayatul kitabi walladi unzila ilayka min rabbika alhaqu alif lam mim ra yàlla nee na bismillahi rahmani rahim alif lam mim ra tilka ayatul kitabi walladi unzila ilayka min rabbika alhaqu walakinna akthara nas la yu'minun kon alif lam mim ra mu ni lii de mooy aayay téere bi lii ñu wàcce ci yow nag mu jóge ci sa borom de dëgg la waaye ñi ëpp ci nit ñi duñu gëm waaw ko alxuraan dëgg la yàlla ngeen dëgg la waaye ñëpp duñu gëm waaw imaa dañ koy weddi nag weddi gu leer noppal ñëpp wala ñu nekki naa fekk ni gëm nañ ko ba pare di jax-jaxal xelu nit ñi ci suuf ci alquran yàlla ne wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat wa mathalan min alladina xalaw min qablikum wa maw'idatan lil muttaqin yàlla ne bëri na ni ñun yàlla ñoo wàcce ci yow ay kawtéef yu fës yu ñu leeral mu nekk ay misaal dégg nga ci ña nga xam ni jiitu woon nañ leen waaye mu nekk ak waaraate ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla kon alquran ka muy waar mooy ki nga xam ne ragal na yàlla nga xam ne ab nafiq la saay-saay la kooku alquran da koy dolli rek ak cànkute maanaam alquran du waaru ci alquran waaye da cay sankoo ngir dëddu gu koy dëddu woon ko gannaaw yàlla nee na laqad anzalna ayatin mubayyinat wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim
yàlla neen naka bér na ni ñun yàlla ñoo wàcce ay aaya yoo xam ne yu ñu leeral la yàlla nag mooy gindi ku ko sopp ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi di aji jub xocc yàlla neen alladina aataynahumul kitaaba yatlunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul xaasirun kon ñi nga xam ne jox na leen téere bi ñu ngi koy jàng dëgg-dëgg jàng mu ni nag ñooñu ñoo ko gëm mu ni waaye nag ñi nga xam ne kon dañoo weddi téere bi ñooñu dañoo aji pett ñi yàlla neen inna alladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna annabiyina bi gayri xaq wa yaqtuluna alladina ya'muruna bil qisti min annas fa bashirhum bi adabin alim kon ñi nga xam ne dañuy weddi kawtif ay yàlla yi dina yenent yi dina ñi nga xam ne dañuy digal dëgg njub ci nit ñi ñooñu dana leen bégal ci mbugal loo xam ne mu metti la kon ñi weddi alquran yàlla ñu bégal leen mbugal metti yàlla neen duribat alayhim dillatu aynama taqifu illa bi hablin min allahi wa hablin min annas wa baa'u bi ghadabin min allahi wa duribat alayhim almaskana dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna al anbiya bi ghayri haqq dalika bima asaw wa kanu ya'tadun mu ne li ci banu israil lu tax yàlla yëjji leen lu tax yàlla toroxal leen alak leen mere leen moom mooy weddi bokk na ca dégg nga weddi gu ñuy weddi ka ay yàlla yi yàlla ni kon lii seeni bakkaar tax ak li ñu nekkoon di ko jalgati yàlla fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al anbiya bi ghayri haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila kon bokk na ci li tax yàlla mbugal bani israil mooy dañuy weddi kawte fu yàlla dañuy weddi ay yàlla yi kon képp ku topp seen tànk fii ba yamal xiyam ci di weddi ay yàlla yi di weddi kawte fu yàlla yi xal set na la wàcc seen kawit wàcc ci sa kaw bari na lool ci alquran luy wane màggaayu alquran nga xam ni malaayika yi bu ñu déggee alquran ñoom ñëpp dañuy xam dégg nga ngir diisaayu téere bi yàlla neen yonent bi alayhi salaatu salaam inna sanulqi alayka qawlan thaqila ñun yàlla aji dégg nga jàngal lañ la di la wàcce di la jox wax joo xam ni wax ju diis la moo tax yàlla ni ci suratu Hashr law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llah wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun yàlla ni ñun yàlla suñu wàcce woon jële alquran ci montagne nga xam ni misaal la ci dëgëraay wow buñu lay misaal sax da ngaa wow xol da nga xolu xeer nga yor mooy doo yëg dara da nga wow koŋ waaye montagne li muy wow mu ni alquran ji dégg nga suñ ko wàcce woon ci ab montagne da nga ko gis mu daal di toroxlu tasaaroo ngir lan ngir ragal yàlla kon xolu doomu aadama dem na ba yées ab xeer wax yàlla wax suratu Baqara ci banu Israil thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun mu ni kon fële ci Hashr mu ni lii mooy misaal yi leen di jox ngir ngeen xalaat mu ni kon gannaaw loolu seen xol ya dafa wow koŋ ba mel ni xeer waaye sax moo yées xeer li tax mooy am na ca xeer yooyu xar ay dex di ca génn am na ca yoo xam ni day xottiku ndox di ca sottiku am na ca xeer yoo xam ne day daanu ngir ragal yàlla waaye yéen lii ngeen def de yàlla yëkkatiwu ko kon nit ñi problème bi dëgg dégg nga du aji tuskar yi nga xam ni luñ mën a wute buzz dañ ko mën a wut dañ ko wute buzz mais mooy le fait que alquran maanaam tuuti ci bëtu jullit ñi askanaloo islam ba nga xam ni gannaaw jël gaaw ko jàng wàcce ko tak sànni ko ne la teg ko aj ko ci oto yi teg ko ci gannaaw oto yi décoré ko salon yi gannaaw loolu amuluñ benn njëriñ du lu ñuy waaroo du loo xam ni mooy suuxat suñu dënd ba nga xam ni hayba maanaam majid bi nga xam ni moom wala si alxuraan ñu mu nekk lu am vénération ci ñun di kaddu borom bi nga xam ne du mbindeef kaddu borom bi la di melo borom bi subhanahu wa ta'ala nga xam ne yonent bi salaam danaan ñaan yàlla u'iidu bi kalimatillah di sàkkoo muslu di def tawassul ci maanaam li nga xam ne mooy melo yàlla di alquran di kaddu borom bi subhanahu wa ta'ala di lu màgg lu rëy waaye lu mujjantal fa ko julli ñu teg moo tax bu nit defee taxawee lii ci alquran du déranger ñu bari jàpp ni di askanale borom bi fo wala bu déranger nit ñi tamit déranger yu yam lay doon rek wala nangam waxi boppam la na ku ne maanu nangam yàlla subhanahu wa ta'ala du fo du caaxaan lu mu def xikma la sagesse la yàlla nee na bindu ñu asamaan ak suuf illa bil haqq lu dul ci dëgg wa ajal musamma ak àpp boo xam ne bu ñu natt la yàlla nee na afa hasibtum annama khalaqnakum abatha ndax da ngeen yaakaar ni ñun yàlla dañuy bind ci ay fo te kon du ngeen dellu si ci ñun yàlla nee na suñu bëggoon ay caaxaan suñu bëggoon ay fo dañ ko def si ñun am nañu fo ci ñun waaw kon yàlla subhanahu wa ta'ala sori na lool ñu jël baat yu bon yoo xam ni kun ko wax ko fonk wala sa wajur dégg nga am loo jëfante ay baatu reewande xamati yoo xam ni yaa subhanallah ñu koy wax ci borom bi subhanahu wa ta'ala buñ paree ñu waaw kii na nee na tuub na jeex na bu subaa ñu defaat ko di ci wut buzz loolu nag ñu ko wax bi ñuy tàmbali rek bu ñu dal xel mbugalu yàlla te mbugalu yàlla bu ñëwee ñëpp lay maasale amul waxuma amul bokkuma ci ñi baax ñi bon ñëpp lay maasale waaw allahumma la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha
subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان ما الدين نصر خلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان.